أعجبني خير باق في خطابة لوراق بما لي قد أدابا. asalaamaaleykum yéen mbokki jullit asalaamaaleykum yéen mbokki taalibe yi ci ndigalu la Cheikh Mamadou Mountakha Bassir xalifa général kulli murid ñëpp nag di ñaanal ak yëggale waa kër Serigne Mbacké Madina te moo di nag soppe yi Serigne Abdoulaye Diaw xasida bu Touba Refane mbokk yi ñoom nag ñu leen ndigal seen bisu cant Serigne Mbacké Madina waaw boo xam ne nag mbokk yi ñu ngi ko baaxoo amal nag cat mu nekk te ren ji nag nekk deuxième édition bi nag mbokk yi ñu di ko amal te nu fas yéene ko amal léegi samedi di yemook le 14 mars 2020 te ñu di ko amalee te diwaanu ñaari tali fa la ñu koy amalee incha allahu rabbi kon nag mbokk yi bés baa ngi noonu noo nga cay woo ak di ko yëgal képp koo xam ne mbégum Serigne Touba Cheikhou Khadim sa mbég la bàyyiwunu kenn fenn ak ñenn bés boobu nag mbokk yi ñu ne nag kan lañ ko parrainé di maanaam ki nga xam ne nag moom lañ ko tuddee ñu ne xanaa oustaz Serigne Saliou Faye ibnu Alaaji Abdoulaye Faye bu Touba Refane waaye nag mbokk yi ñu ne ñen nag lañ ko dara jaal ñu ne xanaa waa daayira Mawahibou Nafi'ou Touba Kulu Kër Mor Sène ñu ne ak ñen waa daayira Nourou Darayni Touba Nguy l'invitation d'honneur ñu ne nag ñen lañ ko jagleel ñu ne xanaa waa daayira Ensemble Ténor li Xidmatil Xadim ak waa daayira Soppu Xadim Rasul bu Touba Refane kon nag mbokk yi bis baa ngi noonu le bés ba nag mbokk yi maa ngi def programme ba nag mbokk yi bu ñu xëyee ci waxtu 9h daañu ko doore njàngum alxuraanul karim kàddu yàlla ga 20h 21h waa daayira Kanzul Muhtadin danañu fa jàng 22h 23h Serigne Issa Faye ca Touba Samba Wade Touba Réew Mao dana fa jàng 23h jàpp nag 0h Serigne Sinu Thiaw dana fa jàng 0h 1h du matin Serigne Mbaye Thiaw Akassa 1h 2h du matin Serigne Moussa Faye bu Touba Refane dana fa jàng 2h 2h30 du matin daañu fa amal nag cérémonie officielle ba incha allahu rabbi bu ñu noppee nag bokk yi Serigne Mbaye Soum Xasida dana fa jàng 2h30 nag jàpp 3h30 du matin Serigne Mamadou Tine Xasida bu Touba Refane dana fa jàng ba tey nag bokk yi ku ci mel ne Serigne Jibi Ndour Mame Thierno dana fa jàng bu ñu ci noppee daa fa amal nag conférence nag bu am solo ñu ne nag ñen ñoo koy taxawee ñu ne xanaa Serigne Saliou Jonn ak Serigne Jibi Jonn bu ñu ci noppee nag bokk yi njàng ma day wéy ñu ne kat nag mooy fanaane guddi ga ñu ne xanaa Serigne Abdoulaye Diaw xasida bu Touba Refane moom nag moo koy fanaane kon nag bokk yi bés baa ngi noonu ñu ne ñen nag ñoo ko woote ñu ne xanaa waa kër Serigne Mbacké Madina soppe yi Serigne Abdoulaye Diaw xasida bu Touba Refane cant Serigne Mbacké Madina niki samedi di yemook le 14 mars 2020 ca diwaanu ñaari tali fa la ñu koy amalee nongu ci woo ñëpp nag bàyyiwunu kenn fenn ak ñenn cant Serigne Mbacké Madina borom Madina ak Bombali borom xar yàlla ak Ceen Jolof bés ba rëy na app nay wute bu ko kenn li tardé jokko ña qulubu man lam yuhibbuni ala wajli wala yulakhuna ma ramu wala al baba